ndakonje ko daayuma ko mum tuit ne email ko na fonum no emission kam passel mais ke na sen tv arxemes fo fadna 10h adam 11h njoka njala bax fop ngidim fop ngaden fop jam fo salam ngalen itam kilifa dina fo kilifa ciosan ken sate fe rogo yalla amina den pam in afiana den jam nda itam bi adof na rogo asena den pankat den tawen na den nambela bubula arjanna so itam passel na gajna rogo lakaden buma yakafa derna kam naga itam wano cangaru kanim no hopital mbit no pinka xedan rogo yalla asafara nda itam be def na mbin nomad xedan rogo yalla gay nak budon tuit kam basil ne meran malay ta itam imbej kebe te danga bis na gila sax xedan rogo wit xabun tu xiwal den budon tuit kam basil ne to mborem ko dengi satuna ma xedan taref kana mal ka den amal basil ne ndoko njala bax muki na wag na fot wax tay nif na sen tv in ma xedan ak yong jam foke emission kam basil no anda koy mi fo mbay kalom refa ne mo wota kam fe o yal kalom mbay yonga jam um xajongo simnir fo fok serer salu simna hong ya ba hoy tam no simin ma na simna ma na simna itam bu ya nay waxtu feke o setanay meke na sen tv ni simna okino kino gunu fo sima wolum ma ga nit kay tam simin kelifa dine kelifa adake do na sa tv sa ko na den nyan nyan na din toga wasa din ba min ni simna itam kelifa ka ne do fo meke de media ni simna den nyan na din toga wasa din ba min projet ke do na ba min toga sota ne ni simna itam bu ibukit na chalal ke okino pin simna no gunu fo sima wolof simna itam ba ne din do camping ke simna do na tafin fe simna itam bu ko taat anta bat fajam ina ngari da itam amba dit fajam wa ne den jiran len der hopital ke fo pin ke ya samu yalla fi dambut fajam wa ne den aduro ga je galen wa san pakaden wa ne ne kutin dam den bu def no bari no mat ro ga stadel maga adak den no basil ne wa ne den de to itam gila sa ka nanik ma tole den ya sam na ko na sate fe to ko dam ko te kay taraf ka na mal ka den ali isim na fo nga je yo len ino ke isim na no go fo sima wolo joka nyala pax yal kalom mbay kalom madam camarada nge nang fa daanu juuf fe yam ka bu ko na olay mbay kalom juuf alors ilay an fe defa ke ne na tening no radio le zik fm 89.7 an niwe arxemes xan indal no koromak o xanu ne a je kanu kate no no ciosan serer imbarka njetay futen no na ta mujna ya jit no saxo laga me ke tayo no wogna a tolu ina jamono ke taroka ten ke ba tox na kamane mi ta tolox na jamono feke foyit xaga unu ndebandok ne tuba bala nouvelle generation no we andone ave yo nuwa no ke tayo no wogna o ke na roxa ga mbay fat ga bulim no gonu mo am xajti kanu dal nin futen ya ali aliu acha e ba taw ko simin ile an fe de fak la ni tam no brof na itam radio le fete fak sax ila ni tam no emission le sen tv na arxemes fe ila ni tam xay jega invité o kenaro mak talu fi tam corona e mamadou began sañ fo gamé rek e baga bi na le présenter katam kam culture ne da ma xoo xati no xoo ci bu solo no kay tax nay invité ten do fi tam ay lay no actuel mais xay lay no job parce que itam la nga mamadou began sañ o lay job a jega itam association ta adwana traf association job ñal ten adwanun amba kay itam job fete fak na dimanche fe na sante fe osu arew deuxième édition den ten itam fi ka rek aliou o ciog na ñu xol tasim na fogole an ne wese tan mais ki na sen tv aliou ko lo rek jo ka ñal ko roxe sañ ñu yo nga jam e xajo ngo simnir fo fogole jereb yef aliou badra yoko may kalam yoko nga jam sañ nota nga may tam bu yebiya dara ngit mu yal in ngi do fa fay ay ngi ma senegal ngi mi xere na itam yal minne sen tv dina lu ko mo nga dan amen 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 imit e wendena nan def na sen tv fop anjal lamen fo dem baaji anjal men fo yende namen fop nga dana dina rok dana rok ci dana wod aha aliou badra mbay kalom geno meke mo meke jiga mu day lol e susul jego day nda mu jabat ni ñal ni xey encore ndax ke taxuna ten defu ye e ngari da nga famiru mbay kalom famiru fo aliou badra je jiga am denu dayu mak famir koy fo adna fe fop mu jabat yi in cere ne andone ye lu kaga rimem lu kaga yo no ha lu kaga defum e mu jada yi sa defe andone ye maga ginum rimel maga tref jilas e ya koy yigim dara kan lay kare ma ngena gidim senegal fop gidim culture kere ne itam njom fo ñoom fo njom fo jomum njom e fop fopum ayon fu fop kon nak ci wak malay dal den defuy gid mam fop sa na kay senegal fop wasi mo leng ke dan roga gidim fop ke dan roga ci jam afi jam sarle fo gila sarle wende nan sarle fo indi na kalta sarle ke dan roga fi yana den jam e kere na itam kilifa dina ke fo adake ke dan roga allah kadin ma yaqafa derna e
abat Senegal jam amin dan jam imbugo dan jam mare do jam mare jam marokander amin jam falak doga wagane yoban dan doga china in acin fop acin bolem domi adamata Senegal fokal ta Senegal amin badraje amin joy kalom jokanjal bax ko roxe señ alors mbay kalom ina nan nda koy nimbi ka terefu ye fi lay caref ancien couloir am ñu no xanu ndom ne wom xaj ci kanu dal nin fu akim ndom ala do ne xan cerkesum lol isogo mba ko ndok no jetaay le akimale xana gimel akimale ko me xottal na sate fe osumlo osum osumlo fe defa xottu makimale takimelu ten avocat fe foy na itam to ko lamin sali sar faya bo jagimin no ndom ne sum ndom ne sum te dum fe ka akimale da fokin akimo ko na itam to ko rin ma dum digan sañ ya gindet nan gi loxino foko le ndakunu tuit kaga ko roxe sañ may ndokti ka rek no jetaale te refuye mbir amo fa nga ba nana ki manan ne ki te gimelo ten kha eta yek no cerum wala le badram mbir ak kim ki tafiyan mbir ka medna lo def parce que ka bata ngin ngor mbir ka bata mbir leum de len wona rap tanjum ba mbir ni def no mbir kajek mbir fakhana rap tanjum ye jiga jig mbir fakhana rap tanjum fi taxna koy jigna parce que taxuna ndjom comme ne nanguma la rek ndjomane da djomone ndjoma ngoyen mi djomane ko anona koy ten defu ko anone ten jigu djom lañ ndjomne akima gima nge rek cerka djuf e autorité de la ngay fop ma ngay terwit na fitna wa anone frama kiroga nerka dia ajiga moyu kata bata okin mbirne ajiga koy wi anone ka ndaf tanyum yone den sax bir akima ke itam refe mbirna so ga okin nu ko anone culture fe bel lam dar walu ñom agima nge sax wofe ma frane na sax cer goga ju wala yatin go xem warna o reena mbirne kaga taxu bu akim ñom afoga nu ki anone ka taxa mbirne djumo ma ngay ci djumo ngay e kerena e fitna aduna ten fidella fofa kaga taw bo akim yum ka djig solo birne aysa mbayum ha djongo rek foten ya cha kaga djiga solo ingar rek fo megan yo lam tini tam kero na itam parce que alew la ndiki akima djiga kitafi anom bir ndiki nda itam o langa madum bingan o lay gilas tagen no sate itam sate ciosan wolgiri tam sate fa ane sate culture ma dumbingan no presentation mais parce que itam présenter a voulé présentation fe mbingan ta présenter fo bingan itam o ki dole an nete ndof parce que kay i bago betanu kenam e mbetanu jobum ndik ya lek la toujours rek o ko kit mom archive
kusuma ka gardel o ga ga wi dem betan wadina ne aden bondi kitam ka ci kadam bi ina te do fi tam vraiment mi fo skam lan chaque jour bi nga na gen saate fe saate ciosan again tam saate fa une saate o la nga jilas wa gel sou ten job nga jek ngal na amé dal ngal ne may pot talam ngal ciosan bi gan o ga do presentation fe voilà may babakar e goma du qawr qula anone afé la xam lol ndax ay xulayna gilas teme me tolora ya gari me andem xani voor arf ñom ndax ke taxuna ñom ke taxna ñom ne rapel ka jiga chaté ka anone xay olenga den pirka taxu dalel ke taxna ñom ne ngassel pirke de ci u saade fagon pirke ne ciya sa defagon d'accord ke tarna o defa nga mbirne ngegi fulla fu fayda o sa defone ten waro e bolle sa defe ten waro ban ngeen wana mu def ba da nga def bon saate minam ba nga ngeen na saate ngeeg milliard mbirna gara abat sa defana gulla adna fop anin jilas ko yola ngan mbay xan sawarte ndax ke taxuna jilas arbaraf sa defa andone xam cierer xey jige sa deba mu ñu fon kanjum def ka fi la ma lol e ngeen ma gari mel maga yaro maga fir maga bonen wasum ñum après yi war ba ñum sax ka yaro ga mu ñu baat sax yu goles ndax xar taxun e ci droga def ndax ke taxuna den revue ak comme mala ma vrem ba gar fu xey jige ñum na musma ma vrel bo chaaganten layit ka fe ka layit ka xola limene moyena kan yene gu kom leng aler la ko yit kan ma fogu jomle itam re dabo mi lol boku kha andone ma vrem bo was musim arfanga tele arfanga radio arfanga lakas wa mo geno lan ton tar na tele lan jige domi adama wa musna sede ma ci to masaw layime ma yeno gim de mi ci to masaw jige amateur jige lakas wa musna sede ciel sa wala ci saw jige ni fi la ram mo fi la xaman lay na tele ke fu ta joge xata won koy kan jumla andone kan pare uye sa deve nu tag na go bi jum fu mu mel kon xan waru fonka ñom naga waru fonka jom laga bo bi sa debé ma andone wina bisan maga nda comme wina bisan ma jige ka war mo waj na sa debé dama ngay rakabat ma maga kaga taxu bon jang u jom laga do ni vraiment e jomes fopes e d'accord fokum kaga xola no sa xolaga xar andi toge yam kam nan xator kam falay olaye ka jeg mbir foxe na ngasta mbir namo ki na wagu fi maga ba andid waxe def na mbir ne foxe def na xena ngasta manam foxe na ngasta ndjom anda aliou badra ke tax na lamoten ga jamani xe andi ki wi ne rap ta ñom mina tang bo kino kin bog le jilas ke sop na ma pap in ka hum magwa in hum mam ka in o gar anga jilas na sek mbir ne tin sax ko gu ñang dik pour bog ñang ñanga chaf acha wala fo raw ga duwe askam bir bu acha sax a jig atan ka gayo bir rew acha wala kino ki nyang le nga saxaw bir ni nyang di karo awru ko da yindit na koy bo adda kino ki na saxa cha na awara wa go bi da kreen ci san bir jilas bir na war u saxa nyang di ko kina raga nga andi bir ne roy bir ne xeke bir koy ki taxuna lew mi bir fo mavril ambedor fo mavril def ak bu papa mavril da ki taxna dambedor xeyam mayu amba gagne ko andine mbirne xanu bu xanu sax jomle satebe mbirne xanu sax jomle yayfe mbirne xanu sax jomle fafe mbirne xanu sax jomle supporter ke nande wala ko andono ko e karap ta yom dede kaga mbirne xanu sorale tenin wana andone ten dimanche vaga roga be tenin wa grand place ka societe ka fop ka beta ndaxala yo xatuma beta ndaxala londi ba mbir wargal magal ida mbir nu xa wagerna o jet jumla andone xanu xalaté o fet teni nga def mbir wayok pour mi jumu wayok na jumni d'accord supporter of wara waro respecter adel da koy mavre loy yena nga ba xani yena nga fa mbir ni tay yena nga seriously ay roga yar ta jox mbir mo yok ayena na wa ayena nga yar ne a joxale gar ta jox ba gi
pour min biru ma yop na ah bon ha waré djou non parce que ki taxuna dum le andone den we supporter ge d'accord din waro soorale kou le ay tam ajiga jik ma donan man xoxel bu donan to ga am mayam den fu yon ka ga taxum birne fo mavre rove ka ga refu difference den birne djoma jiga mavre rove ma banga fa ma banga na ba ga ki no ha andone ya waga wak djum lol da respecte ewina parce que ñom koy fuk respecte amateurof supporter ko we andone koy den defu bajurof fu saxle andone ten rimé tanka wex mabre to respecte reyna ga ñuma fa yokta ali badra je d'accord mi andame la mit le ngom bat kang xajong fa mbay kalom ka ingo gulek lek bondik sax ka jega mbir ka hol wa xoxum bo danaka ana li belo den dik kale le mbir neke ka gima yar tanga akot ñom ne agat dalek lek fa danga wala ele tane ñaka ñom na kene ku mono mbir secret na andone gan basé wonno ke fan wela ya den wala bok ganga an no karoga ci na den wala mam mam dambasé wala dama nga aussi ten defu ye ñom tank fa do ngel na bo garid sawka ajabel aba tuno moma ata fa ga na sax ta saw nga saw ngel ka ajabel mbay ki ali badra waga gar ino mino fay kum nek ino to na manga vraiment sale huppa ande alalite wara jig saw kay me jiga wa andone am waga supit saw hmm ye supit saw jiga jike kaga de no xam xam don wor ye jiga xam xam parce que bor mako anda ki taxna xam xama jig bor mako ñi xam xam de balé wadra ndig lo ndak taxuna hmm okino mo fo gumé ge a garantie umi xalor ñom na jangine xam xama ref d'accord a sup tasaw yit bo ngel na wi ni sup tasawale xam xama rek to gor ma koy pourtant ci xoga yine gaga mais a tebando ngay ni ki dambe do da fukki andone tan la ci be dor foye andone den demu me ndew da mbadenu kaga lamte kaga aje koy wa lamtu na mais aje ga andone ngi me sax kaga d'accord to i saw waro yen saw le sup tel aje ga waro yen er bo ngel na saw la jebel aje ga repitam djig wa andou ko yassawum wona nga ma fwa ok wa ge den dara kago ko djig tar tadik kago d'accord mais est ce que itamorta nga bo djig wanone xane gala yenge orta nga xano hot asa wala gat foten est ce que we taxit tam bir na go sa xole adam rek djig gam wanone xane jamba te refu en bir nu goona pour respect fa o le nga ertima ko kino asa baba na go d'accord warona go tanka ma viro warona go parce que ko yum ñom ma fa ma fi la def o kino xewaga lay leer ti ma fa trevo kino we ti ma bom no ka no leer we ka xatamun ñu ko respecté o adversaire ko na ba den parce que respecté o kino ha anon saxé waxu pun wagin bo no ba lay wagun cien cier bo yanu ban la nga la da tanka ci ino cier ku dina mu dal len cier yi tafa waan defé nañ ñom sax très fort fort na doomi adama ci cier fort fort do kin mu jabat koy ñom alu badra jokanjal mbay kalu mu xajong foten o jega nga la mit rek bo i ñom mo ndako non na ki mala kasita ya cha i ngar do ala de ki bo dik no sa tawum indok 4 of jilas ala ndi ki jilas ala e sa te ciosano sa te itam sa te piro bu ko ani tam bu te jop tam fu ani den dok tun bamir bo itam jilas chamano ke inga ayat amang ke pir da chamano ke inga revelation ka no inga la machallah bo itam fe de fois rek di jak jilas ten jago acha fa ke fu duma me do na itam usum ka ido rusum atta ida ambasis amato jagma wala o yego le ole tim jago di maswana jago di masane kon ko itam to aji ga boya ha ne we jilas to jilas chamanu keke ala andiki ala sa te piro to chamanu ke ne amanke a tik ke me revelation ko galida teni itam o kalkilangan aji ga chamanu pir bir sa te ala andiki gam sa te chosana jiga me bir sa te ita jiga fo itam diki pir ken diki de ke hu traité na haye parce que la haye saté mbir tabiso parce que la nga ma dou bigal jilas aji ga na gon saté bin woku ndiki ke ro ko traité na haye fop ko ndou fuyé golle lisansal état yo abi golle parce que la nga mi tam bikol oui fofon na elisar bin joko mosan la nga ifo na pol wala bin bisal ifo na jall jot hotel jor ifo na jata o taga na molo ifo na souley babu da ndiki gene fop amanké ata waral wala kene aussi ten defuye comme mala isa ganna bo o tuba bo ga adimina inno kaga kaga fuga no kimbañin
ya indet na bo culture fe imagine bo injabe mbirka robinwa igonla ya ga itama jiga ma andone ka inyak maga sas parce que kitar nan lay ratoré mbirka yo ndogu gon sade akona ke chaté ke ngin bin wogna yo kay akoy o bindo nga gon sade o nyak fulla xano respecté sade bana wa sade be comme lay ona ratoré jilas ku innuna wala ku tan da bi ciotan jum leng lay kira na xaje jilas ajay jamani ñak apir lol ajiga koy gor ma ko andone nana diran o yok ona tare ma taxona arbu ko andone waro waro lay jigila jiga tembir xana loy me defe ndigil parce que taxuna comme mala pap ka india ga pap ka in bo gar voyage jilas a fije ngir mo señak ma baqi rek banna ma gayit xiya e ku gawna aussi ka wana mais ku gawna it ka bata o jigi akora ese na ruwe anone ko ndende fu akora anone ndende fu bi in fu tanin anone din ngawi dum indena ah toujours ma itam fada dete sa deve danginna ke business sa deve golle sa deve afoganu ñomna maga itam bu am dam mu jombi maga bo senara ruwe o de ke di kandiru senara ruwe anone din jopprit um kam sa deve ay foi um bas ina paske jamane faga indi fa ye yo qajilas presque malta diganeru ken taxu bu jilas ado marokel jamani kaga da koy rog fe anone dara xox iran o kinuta adina o ado jamani fe na jamani in mi roga adinu maga mi roga adin da may tam di am wa anone ipir sanko nyane du parce que jupir am comme na balé sarin isa chamin jilenin amaya kinu lima nga den lima nga den wagi mu panga den mal nu gona tan mal tadi ken mal nu gona sax apir parce que jamani veki niam ya ga chaté ke anone den gimu me jamani ve niam de chaté tadi romar ko umé den mu umay xap pir tang vaga terf jiras jamnyaajo osumbu jiras jamnyaajo osumbu jamani in layum de parce que itam fallay aussi ana galel ko comprendre mais ki nu re layta jamani vanaga jam nyaajo jilas osum ne senaral ngin de mujum may jamani gaga mbirno sadino ret ona mbirno o xettona xano gime mbira def awa jang jom kon ya gate tax lew me ñom jomani jilas fohum comme ni lay xam den def ye a fonka anum mais avant fonka ni ambonka xam lol bonin la ñaan la xey ambu gay kan ma do ma brel parce que itam wemu jigu ngi dimden d'accord parce que ku wak ma jilas ten taxun ma gari mem dam bon ga am ambu gëna am ke bugu ma koy parce que ñom rek ambu gëna am ko ka ande ñom rek bugum acha gay tam comme sa te ciom ngal ne non taraf ngal ne may pot ngal ne sum fete fa ki tabu gari da nga kam ngal ne boro ka fulero ka fe ko fu gay winne do ko nga kam fe anam mbi yo kaga ten defu ngel ciosan Babacar Mbaye ga ngel ciosan xaran taxé te may dina may xana ngej ma la ngej ba gay garma usum fe deba dalé ngel ne kané wu andona koy ga ngari na def ginar ajigu khas genna usum bala la me ngel ne we may parce que ka day wa ngimin parce que kandé ti dan wos na may pol jilas anda mbay xana jeg kalé wuma anda xil ciosan ke no ngel nu goona ajiga gon o gara nga jila ten dem may pod di ortanga simal sunkare simal oret mar mazan oret faoy ngel ni jahamak nah ki parimando refu faoy ngel ni jahamak arifa fangezin kon kel mayu andama kon den parce que xel ciosan lay rum koy xel ki andone ka ngew ndigi ambiel lele kor tere ka wala or tere ba wala ka ndax xel ciosan ki andone den c'est que fat anga mena jurel a ciura ke ndigo din pour apese xel kene ngel nu gawon de jiga gon je xol yokka koy andone anjiga akon mais andima den ndawi ngenna ñiati gaga xiya anda den meke gelewuma xiya men gesu arsa dayawulu
ndakel ciusan ke fop andame roga yon ngarin wa mu gerso hadin insha parce que diga numbo digna num fop be mbi berum bo anakel ciusan ke den man niena yi kon donc yaga rema ngal limay pot goy ni jamani mbay jige fessu gila sala andone wa garta ino fudi on arta dakar da halor bongel na nyallox er pudey ga khabit maga dito dajo la khed maga isoko fudi isoko sur fudi me mbir dilas deg a ino aroko oto wala taroko saret to fa de ngel na anyallox ma ci wana a jangu dajo la a jigam budayna ta warna khabit ma arta ma brikel xeyandi ki ngor ki mbagnu bi da na jamani en bo kalta en sa bono na paket ki na jani na ganya din na mam mam korin bono baba kin sa diran bono babu sañ wende bes donc pir mayu aje ka kala yaj na xaj na ko te ciosan kan ke tana ke bi na problème pop ciosan fane parce que koy e julli jiga rek ke message ga bi ka jik ka andone ciosan fane ka fognu ke andone midi afogano ki gimato andame moy ngiman ko kay mbassine ka ga def ni kay mbassine ka ga def ni lew me mbay mi fegi dara fo na tele leya même chom ki mbaka dakar comme la mfaka sa 23 ans kam vakar promoteur me ki dakar est ce que nay mutimu fat fat garid fakid aren adresseur rola tergel wala stade to fa waji mret ngel lain may pot fi ko vi ogmay en mavril maga Thank you.
to ndaw kirang way ulim babak mbaha noy baker ngondawe layak ni jobe wongor kenda ba to ndaw kirang way ulim babak mbaha noy ndambe ngondawe ke
ndax itam waga def citoyen comme ne fop def ci na citoyen and def pire xane and dogel no titre pire yok wé ci na l'état bayona fo politicien ke dan doka ta def ka no né actualité o kaga ga o gan no nun faak xane ta commencé ak el kam njomné bo danaka tabisi da bambator ander pire yok ke fo wé def na wén saté fé kum wago layta en tant que itam no né ko def ancien couloir ndax itam kum ga yoté war wago def safara né bo mbir aday no appelas mbir wala ka soxay ta david no appelasum wala afudi da kelay umarator imbir fo umabril o de tangan mbir deg anone ganaw rob warta kum fop njuma khatu warewa go fika ndak taxuna ajega koy wa anone angara ngara anderno anjeg tole tole kad noaga dangir ñogin pour ngar de wina mboger di frasa ka gref ndawe anono koy din yakaru ñum parce que lele ko lay nervi pirka pirka so ko koy tax nervi yok tax ndefe pirka andre no rek d'accord ang tambadi e maga kerena mo ngiri na ko den mais koy o kin wage xajala den pirka rek laya kon wi andona koy den defu pir ko wagma lay maga fa dam moy tok kaga tok nya wi andona koy ka andre no am yenen pir to ndefe pir den beddu den kaga wi andona koy den defu pirke je mo moy toko parce que mi wé gëna la bo ma vrem et jamani vaga bo was jégué itam o kino xa warna aji droit à la mi gardé am to ke radio na bindof taref ndig mu pam taref ndig wara ngi o perdre o gagner lo perdre jégué kon xa waru refen wat ke war sax fan la kasu ba nga ay ñum yaakaaro fi fu la way da may tollor na jégué ka ñu ma wa gëna ci o kino taref ndig kaga dé bu gam kaga et bu ko ñaaxa di nit xatte be fo ba bes aso ngay kagam na rumbi fa dañ jé mom wat la kaskare wer na kaga mais andro ko yegambi nervito e refé dem mavrel ndax ka jégué andre no xambi dole rek kaga xiyaw kin wagé na den dig den kaga rew kaga dina xow dina engagé ka day andro ko yakara karin na ñum fa dañ dam ñum né andi to ambassa la kaga joko jaga dal di mbatt ay achari andame maga ay mukti kan yam tane faga tatak me tan na la xajong fotel ay achari par ambat lay no ka def na no njom ñal ne ka don na fop nda andame kan ya tan mukti be wepp day teno dik rek na njom ñal ne yo wala ka tane ka faga tak andame ngor la kasse gangara pour plateau o moy tu ngi ambat de ga direct ne te taxo andame imbaga nga mukin no ñof rek no minute dik ay minute wa ay achari ay minute ay ngi tam fa dem ak ozumi ne ufete va association njom ñal association njom ñal dajal itam acteur mayu kelifa mayu wa ande itam vraiment win jomo woro president fe wala Mbabakar Mbaye fedda association ñom ñal e mi defun mi ke wa ma lay den defu ye fop da nga den ñom ñal parce que ke asirena fop ñala def o ñu asiré ke taxna ingari bo lay fat imbi ñom ñal vraiment ka anontin asiru Senegal fo ke biduna ka da soma def parce que kay nga tamana ke anone den nande waye o ñeng wage xew ñal kon kaga taxu bu ingarin bi asalum jom ñal Senegal fop ko asaxal na xay Senegal arif ko andone mi adnun nde president be me koy fop ndam taxam toute façon ke wore na ñum ñal fop groupe li ñum ñal fop dina fop o koru mo to me hegid ma den Senegal fop am bu e in xeda koy ki andone den ministère de sport bona CNG andam ina fop imbogat ñum ñal ne imbakata ciom ñal parce que jamani e ke passé na akida khana ñom ñal rek ñom ay miñe men no kaga itam pour num ti da baga vraiment ine nga da fop andam den Senegal fop andam den ministre o ma dowe bonom Macky Sall imbuga fop na lay ka ko itam no kelifa fe amna itam toin be ke emission taraf itam president bugan ana ko tak culture serer a soxet be ke emission 2 heures de temps radio la 1 heure de temps télé wala merci president bugan aussi injige derre ba dafa ngay nang dana rog dana ndoki da bu nga dando ko fiyano den ndax ke taxuna yober ino serer imu fanga bu tagari de ciow dayin meke itam ke andone ten defu culture ilayan men len fu fogin dafa ngay nang dana rog injige dara ka ilayu na dafa ngay nang dana rog ke dando ga ciin ke tabuna vraiment ingon ikon dana njegu rayo mak radio fane njegu rayo mak ne president bugan a paha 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 ngit man to yakaran ke dando ga gimin ke dando ga lak fop malak ma yaqa faderna nune ak anone itam nun moftum git mama nun to yakaran fe dano jalo fe abat xiwal we abato wod ku kina jik kayit o da ado alu badrayen
mbay kanam jokanjal yal televé bugan omar sidina omar jerangen yef jokanjal merci jokanjal pa ana me xan indal numéro radio le afela nga rogo yalla ana tigi waxtu rek te ya ci doy war wa di ci signaler a xator ko ndigi gamu ci in sax danaka 3 minutes pour imbago moko asor en tout cas jokanjal pa di ngit mangi tam yam kilifa auto xaja ya activité mo papa gare jabi de in xan indal ni tam no radio le pour mbago mu jum moko fop filé ki tam waxtu fa maga tam mu jajit afela nga rogal xan indal no ngo maga afiyangan imbago njetay amateur ke fofu pitam imbago nan gilu parce que ciosan sere do mbay jokanjal no ñofu rek kum xajo ngo dal fa asor no ñofu rek acha sibnam fop xaji mo ne sibna sindo omar fa ne tan dama ne me kay tam camera fe sibna itam amadin sibna president bugan sibna ñan jala men fop sibna itam to kon bingan ngit mana pa parce que le déplacement fait en égal david fait émission et sibna aliou et sibna wi nan gilu ay na setal na set tv fop mukkine wagna do fek et sibna la itam plateforme fe émission paré nga yanga kam asil des médias officiels rek émission xanu foutine inshallah acha sim nam fop xaji mo lek jokanjal acha in wengit mana parto jokanjal jokanjal parto ken roxe madou mbingan sagn ara fi tam ancien lutteur ayo no wano njomne bondi ki xaji anday tam yakane axeten añaj dana baxa bax jokanjal tam bax mbay kalom jokanjal ni tam fogolé annanu ki rek xeref na président bougane gey dani adwan na mouvement gem sa bop awara jek kref na meeting d'investiture le 16 décembre afela ngaro kref samedi fek na garanum tuwi magna place de l'obélisque à partir de 15h mbollem we andone den def militant militante fo sympathisant ke na gem sa bop donc nous fop nous convoquer samedi le 16 décembre à partir de 15h magna place de l'obélisque a djof no kerefna mouvement de tiganam d'investiture na andona xane congrès d'investiture andone le kafi an kel kerefna président bougan gem sa bop a djof no présidentiel ke na 25 février 2024 jokanjal a pax fok serer jokanjal a pax omar Diallo no caméra ke jokanjala pax wa régie mam sidi falakasso jokanjala pax itam madidien no montage ke fok serer akimale rek te xajji kanun e no day no xamane nday itam indal fo mbel tinteno xeref na o kenar in madum bi ngan sañ bu arxemes fe nagara yasam rogo yalla madnor ne in jokanjala pax fok serer